dikkati na wàññi train de vie de l'état dëgg la tribune yéene kaay naan maan dëgg gi dañ koy daal di dëggal ndax dañu ne woon dañuy tàbbal géej ay agence waaye itam jël agence yi daal di tàpp boole mu ne rab yéene kaay bi média bi naan maan ma ñëw de dañ ne woon dañuy jël DER CDC ak FONGIP def mu doon benn ñu jël train de vie de l'état nag daal di wàññi rationaliser agence yi mooy boole yi tàbbal yi géej waaye xalaat boobee ci boppam lan faf tàbbal géej fa yallaaxu yéene kaay bi naan leen tension moom turbine naan leen ana seen waxi démb ndax nag jël ay agence yoo xam ne seeni service barilul njëriñ askan wi maintenir ko loolee it mën na gàllankoor yokk train de vie bu état bi ay agence yoo xam ne soo wàññee juróom fukki yoon ñoo ëpp budget bu CSE soo ko boolee ak bu HCCT mu mel ni nag gars yi dañoo dellu ginnaaw bu baax a baax ci digge yoo xam ni defoon nañu ko fusionné DER CDC ak FONGIP Les Échos yi ni kaay naan maan moo taxit moom Thier ma ni ko kan mu ne ma xanaa Thierno Alassane Sall fi mu ne nag fi bor gi toll ci réewum Sénégal daal moo ko jaaxal yéeni kaay bi naan maan juróom-ñaar fukk ci ay émission yoo xam ne ay titre de créance la def nañ ko ci marché UEMOA ci at dong nag lañ ko def Thier nga naan lu toll ci junni juróom benn téeméer juróom-ñeent fukk ak ñeent ci ay milliards mobilisé nañ leen nguufaan ci lépp ko ay bor yoo xam ne bu ñaabaree jëm ca ci moyen wala long terme day couvrir ay dépenses de fonctionnement ay bor yoo xam ne bari na te ku muus dëgg-dëgg Thier naan doo ko def las naan man tension ndax seen tif daal ma ngay fëgg di wane ay blanchiment de capitaux yoo xam ne ña ngi koy def setal xaalis boo xam ne setul waaye détourné sunu alal ba maar de Italie l'observateur naan man ay dossiers yu rëy waay yu ngande tapata moom la seen tif def nag ci rapport 2024 am bi ay déclaration de transaction yoo xam ne ci koppar cash lañ ko daal di def jóge ci daanaka fukki million ak juróom-ñaar tabbi ci daanaka ñeent fukki million ak ñett moom l'observateur naan man wàllu gerga rapport seen tif 2024 ba lëkkale ko ak trafic d'influence ak ñeneen nee na ma nga ca benn milliard ak juróomi téeméeri million ba tey ci rapportu CENTIF 2000